bi façon politique man dama tit bi gouvernement du kenn ku ñu djek ku waral liggey dekké dila dik suñu gal gi nek sa ndox mi baandu mujjé dik yendo xaar gu dekk da fi kenn man fu nelaw motax makoy def ci bit motax makoy def ci bit ngur gu bari dem fokk mu bari vampire yaakar ci politique c'est rek yaakar ci dem jeunesse bangi dé taxul makki gëm bëgg sans système mu jël ñu tecc peine rango ñu bado la dëkke sim ciéré bour man gëmatuma politique nda ay fël rek yu dajélo ba fal fi njit kum po fepp la dëkke ni bamélu biir lu ëpp tour drapeau bi lañ bañ mu ciubu nguur gu bari saccu kasse mu bari innocent ba tay manuma gis plan sénégal émergent ñu ci ëttu banxaas dëkke fa ak yaakar gu tass xol bu gaawa fess rango ñu gaawa touru man gëmatuma benno bokku yaakar ak ñi leen di dunguru bu la jëlé jité la war nga mat li nga doon ay mère yu bëré ñaak seeni doom ñi ci dé ma nga jall seeni mbokk walu seen ak bala gé basiru fay si lañ bok dé ci gatché ma gënal dé ci la ko xorom politique c'est ak mëna jaay ngorom buñu démé ba alkatité konam di tiré suñu jiti xol ak dëñ ci kilifa diiné comme comme sénégal la ñëk suu nda suñu baykati amatu ñu dara lu ñu dundé da ngay jang ba dem université do mu du fenn fodul sa galé nek ci kër amo job yoro fop mère bi mo la dan jongo ciop sama wa sat ñoma yoni nenañ amuñu job yaw wa benn boku yaakar ñu bolo tetas yaakar nit jël pétrole bi deug na ba deugé nit li motax sénégal du dem fenn parce que bëb jëne ko suñu gal yaakaroon na ni réew mi dina ngi seen bopp si indépendance waaye eugre sër bi këf sac président Moussa Thiemignon dëgg la dañuy kaas ngir mën a am business bu bees bi déew du fay fara fàcc nekk mi def yu ma def te du ci bale ki dees nanu jàppalandu suñ biir ba tax na woote jàmm di jug fii niti dawal fi ne laay ki nefe bés bu ñuy jënd ticket bu tugga pale seen cer sénégal taw ba fa katalu si mbas masab tas ku ni gi di ñëb si kani seebu tas looloo tax nga war a dem jànge xam-xam ndata xam-xam mooy gën gi am-am boo jàngee xam di nga mën boo mënee di nga xam li nga bëgg di nga def cimetière bi fen na del ak néew bàmmi bi wér na te xerte la ne maay xaju su sa néegu sëy guma mosul gis amuñu meedu ñu ñaan sàmm gorba dee amuñu def ko si teg si bandi sàcc innocent yàlla mu ñu gis boo amee fas sa kanam dee fekk pos bi di waaj a diis réew mi duñu mësa defar ay PDG parce que amuñu ku leen diriger l'esprit partagé taxaw sans système ba xam ne réew mi du amaat ju njaaj waa benn boo ko yaakaar ñoo boloo di tas yaakaaru nit kon sénégal nan boloo nekk waa benn boo ko gis-gis mu pro entertainment.